te ne bu daan nekk ci xat-xat day xettali ko ci moroomu mbindeefam mu ko jiitu kan ci nit ñu baax ñi moo daan def loolu amul kenn ku ko def moo tax yàlla ne ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayuhum aqrab wa yarjuuna rahmatah wa yaxaafuuna adaaba yàlla nee na nit ñu baax ak malaaka yi ak ñi nga xamante ne ñu baax lañ ngeen leen di jox cëru yàlla di leen ñaan wala ngeen di xettaliku ci ñoom wala ngeen leen di jox lenn ci xeetu jaamu yàlla yàlla nee na ñoom ñu baax ñooñee day daawu ñu def li ngeen di def yéen ñoom yàlla dong lañ yaakaaroon ci yàlla dong lañ doon xettaliku ci yàlla dong lañ doon jokku kon yéen lu tax ngeen jàdd yoon di ko def di leen ko defal te ëllëg yawmal qiyaama dañuy taxaw weddi ko ci kanamu yàlla bu boobaa loolu luy doon seenu lay lu tax yàlla wax ñu lii ci alquran ba pare ñun ñu daal di jël suñu yoonu boobu kon wéetal yàlla gi itam ñun ñëpp ñoo ko war a bokkle nga xamante ne ñun ñëpp d'accord nañ ne ñaan jàng alquran julli ci yonent bi yii yëpp dañ ko war a def ngir yàlla julli gii ñuy julli dañ koy def ngir yàlla moo tax yàlla tënk loolu yëpp wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lu yàlla dénk yonent bi lu yàlla digal yonent bi ndigal la pour ñun ñëpp lu dul loo xam ne yàlla dafa def exception ne lii yonent bi rek moo ko moom yàlla nee na yonent bi qul waxal gaa ñi ne leen inna solaati sama julli dégg leen déglu leen wa nusuki ak sama rendi gis nga rendi xar yii ñu rendi ci aj gi mais kan lañ ko rendil ndax jinne yi lañ ko rendil ndax malaaka yi ndax sunu moroomi nit lañ ko rendil lu tax ñu rendi xar yi jaamu yàlla kon kan moo tax ñu rendi xar yi rendi gi ñu rendi jaamu yàlla la moo tax yonent bi ne yàlla ne yonent bi boobu qul inna salaati wa nusuki waxal ne sama julli wa nusuki ak rendi gi may rendi moo xam rendi gi ngay rendi tabaski moo xam rendi gi nga rendi haddu yi ci aj gi moo xam rendi gi ngay rendi ngénte xarum ngénte di ko tudde sa doom moo xam mboolem xeetu rendi bu ñuy rendi di ko jaamoo yàlla da nga koy def ngir kan ngir yàlla qul inna salaati wa nusuki julli gi ak sama rendi wa mahyaaya ak sama dund yëpp jaamu yàlla yi ma ciy def yëpp wa mamaati ak sama dee sax kan moo ko moom lillahi rabbil alamin la sharika la yàlla mooy wax ak yonent bi ne ko waxal gaañi ne leen lii lépp dama koy def ngir yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi la sharika la te du ma ko ci boole kenn kon li ngay def sag dund ci mboolem xeetu jaamu yàlla defal ko yàlla képp doo ko ci boole kenn loolu aj gi daf ñu koy jàngal bañ tàmbalee ba léegi li ñuy def lépp kan lañ koy defal ku mooy yàlla ñun ñëpp kenn wuute wu ci ne liñ doon def lépp yàlla lañ koy defal te moo ne mboolem xeetu jaamu yàlla bu yàlla digle rek ñi ngi góorgóorlu di ko def ci aj gi jàng nañ ci alquran ñaan nañ ci julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam labbayka wu nañ julli nañ mboolem xeeti jaamu yàlla yi ñu def yëpp yàllaa ko moom ndax lan ndax li yàlla wax yonent bi lañ doon jëfe inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin mboolem xeetu jaamu yàlla yi ñuy def ci sunu dund yëpp yàllaa ko moom moo tax kon aj gi daf ñoo war a jàngal ak bennoo ci wéetal yàlla ak bennoo ci topp sayiduna muhammad alayhi salatu wassalaam ak bennoo ci joxe azaka ak bennoo ci woor weeru koor ak bennoo ci mboolem xeetu jaamu yàlla yépp te mbokk yi diine lislaam nag mooy lii nii ñu def bañ tàmbalee ci aj gi ba léegi lépp lu ñuy def ñu ne lu ci yonent bi wax nu mu ko defee woon ak fan la ko defee woon ñëpp da ngay gis ujaaj yi macha allah tabarakallah yal na yàlla dolli duñu wax yal na yàlla xeeb dolli ndax yàlla du xeeb yal na yàlla dolli képp ku ci bëgg a def dara da ngay ñëw da ngay laaj na mu gën a mucc ayib nan la ko yonent bi defee woon fan la ko defee woon laaj détail yëpp ngir defee ko noonee mbokk yi loolu bind la ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi ñuy def julli moo gën a foor aj màkka julli moo gën a foor aj màkka moo tax yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaama julli la ñuy njëkk a xool ci say dossier bu ñu ubbee dossier ku ne am nga sa dossier bu ñu xool dañuy xool julli ba pare bu julli baaxee ñu doog a xool yeneen dossiers yi bu julli baaxul nag foofu la yem ñu daan ne yow jëmal ne ca boor bële wetu càmmoñ nga yàlla ci yàlla musal moo tax julli moo gën a foor aj màkk moo tax jëpp yitte joo jox aj màkk ci xam détails yi defe ko ni mu gën a mucc ayib ngir yàlla nangu ko lu ko double nga war a def ngir xam nooy jullee ak la ko jiitu xam nooy laabe ba man koo defin wu mucc ayib comme ni la ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale kon nañu xër ci loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mas a nekk ci jàkk ji benn bis ci julli am benn waay bu dugg si daal dem julli yonent baa ngi koy xool
ba mu jullee ba sottal ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fay ko ne ko dellul nga julli woo waaja dellu dem julliwaat yonent baa ngi koy xool mu julli ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko dellul nga julli woo mu dem julliwaat ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fay ko ne ko dellul nga julli woo yàlla waaja daan ne ko mënumaa julli gu gën a rafet gi nii laa mën a jullee waaja ne ko nii laa mën a jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne daa xamul lu ñuy jullee ndax mi ngi lem ay ponk yoo xamante ne daa war a am ci biir julli gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy jàngal julli ci benn jataay jàngal ko ponki julli yëpp yi nga xamante ne faw dafa war a am ci julli gi mbokk yi nañ bàyyi lii xel ndax bari na ci jullit ñi ñoo xamante ne bu ñuy julli bari na ponk yoo xam ne dañ koy lem noonee waaj a jullee woon ba léegi am na jullit ñuy jullee noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko booy julli jublul penku daal di kabbar maanaam mooy kabbaru armal bi nga jàng lu jàppandi ci alquran gannaaw fatiha boo paree nga rukkoo nga jàpp ci say wóom rukkoo ba ànd akuk dal bañ ne waa jii daa sëgg ànd akuk dal doo jàpp ci say wóom rek daal di siggi boo ko defee rek julli ga baaxul faw bi nga jàppee say wóom nga jàpp ci say wóom ba dal loolu la yonent bi wax waa ji ndax loolu la waa ji doon bàyyi day jàpp ci wóomam rek siggi bu siggee balaa taxaw normal daal di dem sujjóot noonu ku ko def sa julli baaxul te ba léegi am na julli ñi ñuy jullee noonu kon yonent mu ngi koy jàngal julli mu ne ko boo jàngee lu jàppale ci alxuraan ba rek ne boo rukkooee na nga rukkoo ba dal ginnaaw boo rukkooee ba dal loolu mooy farata ji nga daal di siggi nee na ko boo siggee nga taxaw ba ni jonn ba dal fekk yaa ngi taxaw jonn bañ ne waa ji daa taxaw nga doog a rot sujjóot mu ne ko boo sujjóotee am na ñoo xam ne bu ñu sujjóot bu ñuy këpp di këppi bu ñu nee këpp daal di delluwaat mel ne ganaar guy for comme ni nga xam ne noonu la ko fuqahaa yi di waxee nga xam ne ganaar buy for bu dee capp rek day yëkkati bopp bi cappaat boo ko defee bàyyi nga ponk mooy dal gi nga war a dal boo sujjóotee dani ko boo paree nga sujjóot ba dal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na détails yu sujjóot booy sujjóot benn sa loxo yii bu ko teg ci sa faar yi bu ko ci teg waaye da nga ko war a ubbi mu am espace sa biir bi bu ko teg ci sa pooj yi waaye muus wala ganaar boo sujjóotee war naa mën a jaar ci sa suuf jàll foofa day am espace loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam détails yooyu da koo jàngale ci julli mu ne ko te boo sujjóotit sa baaraam yi yëpp da nga koy kebele baaraam yëpp daa war a jublu penku day jublu penku nga këpp say baaraam mu jublu penku sa baaraam yi tànk yi da nga koy samp mu jublu penku bi nga sujjóotee yëpp jublu penku sa fukki baaraam yëpp jublu penku noonu la ñuy sujjóot nee na mu ne ko nga sujjóot ba dal nga daal di siggi ci sujjóot bu njëkk bi nee ko boo siggee ci sujjóot bi nga siggi toog ba dal waaye doo siggi rek daal di dellu bàyyi nga ponk julli ga baaxul mu ne ko thumma faal dalika fi salatika kulliha rakka bi jeex na rakka moom boo taxawee rukkoo daal di siggiwaat sujjóot ñaari sujjóot yépp di ànd ak dal mouvement bu ci nekk day ànd ak dal ba nga ne tekk bañ na waa ji daa def mouvement bi daa taxaw wala daa rukkoo wala daa sujjóot ba ñëpp ne daa sujjóot nga doog a jóge ci mouvement boobu dem ci beneen mouvement yonent bi ne ko rakka bu ne nga defee ko noonu rakka bu ne nga defee ko noonu boo ko defee sa julli baax na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa jooju nga xam ne da doon ñaawal ci julli gi da doon bàyyi ay ponk nii la ko jàngale julli kon lii ci benn jataay la ko jàngal waaja dem léegi yeneen yi nga xam ne yonent bi waxu ko ci julli gi yooyu mooy détails yi nga xamante ne dañ koo sopp wala yii dafa war nga xam ne ainsi de suite comme wax gi ngay wax subhaana rabbiyal azim sami allahu liman hamida ainsi de suite ak yooyu noonu mais yonent bi ponk yi waa ji doon bàyyi yooyu la ko jàngal kon bu ko defee yi muy àndal ci ay wax nag boo paree nga daal di koy accompagner ak mouvement yooyu julli ga daal di mat yonent bi nii la jàngale julli waa ji kon julli nii lañ ko war a fonke bu ko defee ñu jàngal ko sunuy njaboot am na ci nit ñi ñoo xam ne danañu góorgóorlu di jaamu yàlla rafetal julli waaye dañuy fàtte seen njaboot sa njaboot même boo ko dugalee école boo xam ne du école buy jàngale diine
war nga koo jàngal diine yow ci kër gi yow la war wala nga wut ku koy jàngal diine ci kër gi te li ci jiitu mooy nga jàngal njaboot gi nan la ñuy laabe nan la ñuy jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na digal leen seen njaboot yi julli bu ñu amee juróom-ñaari at bu ñu amee juróom-ñaari at fekk amagul juróom-ñaari at sañ nga koo bañ a digal julli yow del julli rek mu ci teg bëtam léeg-léeg nga ñëw mu booy julli mu ñëw taxaw sa di julli wala nga ànd ak moom jàkka ja bu dee xàmmee na waaye bu amee juróom-ñaari at moom saa yooyu julli da nga ko war a ne diw jugal julli waaye nag bul ko forcer xoolal lislaam bul forcer xale bi juróom-ñaari at ba muy am fukki at dee ko digal rek jugal julli ñëwal ñu dem jàkka ja julli ji bu ko defee yaa ngi koy tàggat saa yu bu ko defee njab soxna si nga xamante ne mooy moom ngay bàyyi ci kër gi itam nga dénk ko ngir muy digal njaboot gi julli rawatina bu dee am nay doom yu jigéen doom yu góor yi àndal ak ñoom ca jàkka ja bu mënee nekk bu ñu amee juróom-ñaari at waaye bu leen forcer waaye diggante juróom-ñaari at ba fukki at 3 ans yi laggi na xale bi laggi na ci julli yonent nee na bu ñu amee fukki at moom bu julliwul duma ko bu amee fukki at julliwul wala boo ko digalee mu julli mu bañ na nga ko duma ba mu xam ne lii lu war la majeur agul de waaye yaa ngi koy duma pour julli bu amee fukki at ba muy majeur kon diggante boobu boo jëfee li la yonent wax sa njaboot dañuy làggi ci topp yàlla dañuy làggi ci julli bu ko defee jàngal leen julli gu wér comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi jàngale waa ji ak yeneen détails yi nga xamante ne moo nekk ci julli kon ni ñu yittewoo sunu diine ci aj gi nañ ko yittewoo sunu diine ci yeneen ponki lislaam yi mooy wéetal yàlla mooy topp yonent bi mooy julli mooy woor mooy joxe azaka moo tax loolu mooy diine lislaam gis nga xoolal ci aj gi ni mu simple dañ naa ne lii la yonent bi waxoon nii la ñuy wëree kaaba gi ñu defe ko noonu buñ paree dañuy julli ñaari rakkaa ci gannaaw maqaama Ibrahim ñu defe ko noonu bu ñuy daw safa ak marwa safa la ñuy tàmbalee bu ñuy yéeg lii la ñuy wax dañuy taxaw jublu penku ñaan buñ paree wàcc dem marwa buñ demee ci marwa nañ defoon ci safa ñu def ko ci marwa safa lañ tàmbalee woon marwa la ñuy jeexale nii la ko yonent jàngale ñun ñëpp ñu ànd pratiquer ko mu nekk lu yomb diine yëpp nii la mel waxal loolu ci julli defal noonu ci julli nga pratiquer ko dem defal noonu ci azaka nga pratiquer ko dem noonu la ñuy def ci weeru koor kenn ñun ñëpp xam nañ nit ñuy war dañuy xam ne bu ñu salaatoo duutoo lekk duutoo naan dootoo def lu yàq koor ba jant bi so bu jant bi so yi ñun ñëpp ñu ànd dog du ñu toog di xaar kenn naan Moussa Gueye moo naan dog leen ñu dog déedéet sharia moo ñu jàngal ne bu jant bi so yi dañuy dog ñun ñëpp xam nañ ko ñu daal di dog xoolal diine l'islam nga xam ne yàlla da koo wékk ci ay mbir yoo xam ne ñëpp ñoo ci bokk yam bu fajar jotee du ñu xaar kenn naan tëj leen seen i gémmiñ woor leen déedéet ñëpp xam nañ ni bu fajar jotee kenn dootu lekk minal fajri gi la yàlla waxoon thumma atimmu siyaama ilal layl tàmbali leen ci fajar gi woor leen ba guddi jot mooy ba jant bi so mu jeex nga xam ne loolu boo ko xasee ba xam jeex na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu xamal simple maanaam yomb gi lislaam yomb da ko jàngale ci benn jataay benn waay bu ñëwoon ci moom waa ji dafa ñëw mais diru leen li waa ji laaj yonent bi ak li ko yonent bi tontu ak gannaaw ga la waa ji wax ak la yonent bi wax gannaaw ga waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga wax ma jëf joo xam ne su ma ko defee dem aljanna waa ji lim laaj rëy na de ñun ñëpp loolu lañ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu xool leen li ko yonent bi tontu xam nga lan la ko yonent bi tontu ponki lislaam yi ñu doon wax moom la ko jàngal yonent bi ne ko da ngay seede ni amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul yàlla kon da ngay wéetal yàlla ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ngay def seede ne man mii yàlla ma yónni ndax ñun ñëpp seede wuñ loolu axan kay seede ko nag waaye da nga koy jëfe ñaareel bi na nga taxawal julli juróom ndax ñun ñii ñëpp bañ xëyee ba léegi nekkuñu di julli gu ne géedoo nga ci des ci bis bi te bis bu ne noonu lañ koy doxale nga joxe azaka mooy bu charte yi dajee ñaari charte yi wax nañ ko sànq mu mat ni sax 300,000 nga denc ko ren ba déwén ak lu ko ëpp nga woor weeru koor yonent bi ne ko da ngay woor weeru koor ñun ñëpp ndax bu weeru koor ñëwee du ñu woor kay ndax yonent moo ñu ko jàngal alquran moo ñu ko jàngal aussi beneen bi mooy juróomeel bi nga aj màkka boo ko mënee benn yoon lii la yonent tontu waa ji daan ne ko lii rek la yonent bi ne ko jeex na
waaja ne ko maa ngi giñ ci ki la yónni mooy kan yàlla maa ngi giñ ci ki la yónni mooy yàlla lii nga ma wax nii du ma ci yokk du ma ci wàññi ne wëriñ wan yonent bi gannaaw daal di dem waajaa nga dem jëfe ji na ma ngay dem di jëfe ji ne ko du ma ci yokk du ma ci wàññi dem ba mu demee lu yonent bi wax yonent bi dañu ku bëgg a gis nit dañu ku bëgg a gis nit koo xamante ne nitug aljanna la na xool waajee beneen riwaaya mu ne aflaha in sadaq mu ne waa ji bu dee li mu wax dëgg la ne dana du ci yokk du ci wàññi lii ma ko digal bu boobaa texe na bu dee wax na dëgg rek ne du ci yokk du ci wàññi texe na mbokk yi lan moo gën a simple li kon diiney l'islam amul benn philosophie bu ñu naan la dugal fii génn na fii jaar na fii déedéet lii tax a texe yàlla leeral na ko ci alquran lii tax a texe yonent bi jàngal nañu ko li ñu dese rek mooy ñu gaaw dem fastabiqul xayraat njëkkante yiw yi nga xam ne moom la yàlla digle ñu ne ca li yàlla tere ñu wan ko gannaaw lii mooy tax a texe mais jan diine moo ëpp liberté diine ji waaye jan diine moo gën a yomb suñu diine ji moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne inna diina yusrun diine daa yomb kon comme que man ponki l'islam yi sama yonent jàngal na ma ko alquran jàngal na ma ko leer na borom xam-xam bi la raw lu mu la rawee mooy mu njëkk laa xam yii mu njëkk la koo xam bu la ko xasee ba jàngal yéen ñaar yéen a ci bokk yam moo tax bépp borom xam-xam boo xamante ne ay nit ñi ngi lay topp ci diine xamal leen lii yàlla wax xamal leen lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale boo leen ko xamalee ba noppi yéen a ci bokk yam na boo moytuwul yow mi ko xamal sax bu la gënee xër soo moytuwul da lay raw soo moytuwul da lay raw kon lii mooy maanaam cër bi boroom xam-xam am ci diine mooy lan amu ko ci aw santam amu ko ci der bi mu yor amu ko ci làkk wi amul ko ci dëkk ba mu dëkk diine xamul loolu cër bi boroom xam-xam bi am mooy moo la njëkk a xam li yàlla ak yonent bi wax moo la ko njëkk a xam lan la la tanee mooy mu xamal la ko bu la ko xamalee ba noppi nag yéen a bokk yam ku dàq jëfe yaay jiitu ku dàq jëfe yaay jiitu moo tax yàlla subhanahu wa taala toujours lii tax a texe mi ngi ko wékk ci jëf ji ngay jëf yow jàngal alquran yëpp yàlla danaan inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula fay gadaa di ñëw ñi nga xam ne gëm nañ di def lu baax aljanna lañ jëm waaye néewul ña dëkk Sénégal néewul ña dëkk Arabie Saoudite néewul ña dëkk Amérique déedéet yàlla waxul loolu dana yow yaay gëm boo gëmul doo mucc kenn mënu laa muccal moo tax yàlla ak payam mi ngi ko wékk ci jëf ji nga xam ne moom ngay jëf moom yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi nañu gën a nafar suñu diine ju yomba yomb la ñu am yoo xamante ne yàlla moo ni daa yomb yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj yàlla nee na diine amul coono de boo sonnee rek ci diine xamal ne wàcc nga yoon moo tax nañu nafar suñu diine xam ko di ko pratiquer comme nii ñu ko defee ci aj gi defe ko noonu ci julli defe ko noonu ci azaka defe ko noonu ci woor weeru koor defe ko noonu ci aj ci yeneen xeetu jaamu yàlla yëpp lu ci ne nga xam nan la ca diine digle nga ne ca ànd ca ak sa njaboot loolu mooy tax a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala bu ko ñëw guddal ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine comme ni ko yonent bi waxee ndax képp ku yàlla mayu dégg ci diine nee na namm na ci yow aw yiw yàlla ñu ko yàlla boole defal allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'wil allahumma laka alhamdu ida radit ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا واسعا مع الصحة والعافية وحسن الختام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
yi